coow li jeex na juboo nañ gaa yi waxtaan nañ xale yi an tiit nga kon xam nga li nga def ah xam nga li nga def xam nga ne commentaire nga vidéo nga wax nga ci kon ñaan ñi buñ xëyoon àndaat di nga am gàcce mag mu baax ne na ma baara tey leen ci ñaan ñi ñaari xale la ñuy sëyte dañoo bëggante dégg naa mën nañu xëyaat ànd de te man gàcce day bàyyi borom topp ma moo tax man coow li ma xaw cee tey léegi te loolu bu amoon imaginal ñaar ñuy xëyoon rek àndaat man de vidéo boobu Banjul la may fekk Banjul laa jëm man atanuma gàcce waaye man de waxuma ci lu bari sax waxuma ci lu bari de xale jigéen ñi jël défense di yàq góor ñi xetande def leen nànk ci mbir yi ay xale lañ te dañoo bëggante de mën nañoo xëyaat ànd de baax na man de damay wàññi sama wax ji moom ci coow li dama ci wàññi samay wax bu baax ndax gàcc day bàyyi borom topp ma ay coow lu nekk ci internet bi waaye kaa bi dafa rax kaa bi dafa am dàq ginaar fajaale sa soxla waaw xam ngeen lu tax bu leen ko wax ne ko Baara ngi wax ci yow parce que ñun dañoo nekk ci ay examen yu métti di waaj a tëj école te moom dafa bëgg ay affaire tontuwante gémmiñam gii bu Nabou Dash defee vidéo bàjjenu xale yi envoyé leen ma ko ak rangu te bañ maa envoyé dof bii moom nee na du weer jëkkëram du wax ci jëkkëram waaye ñaata caleçon laa doon jënd ñaata pantalon la mës a jënd moom jàpp na ne lépp moom une vendetta moom jàpp na ne lépp xaalis la moom bu jëkkër doon jaay moom ngoon mu taal oto dem jëndi waaye jëkkër jaayut loolu mooy problème am yow au lieu que nga génn war a défendre sa mbokku jigéen wax ci kaa bi yow nga ne ci sa bos te yow nee nga doo weer sa jëkkër waaye ñaata xar nga jënd ñaata tamxarit nga fi ray seen kër ñaata xartu nga doon xottil xale yow lépp wax nga ko te ba léegi weeroo sa jëkkër kañ ngay weer sa jëkkër yow kay dem ci émission ba rek la dese maam